jamono jiñ toll nii buñ defut ndànk gaa yëpp dinañ rëcc. waaw parce que wax yi mooy tax gaa yi di rëcc parce que war a goo yuuxu ne sàccee. waaw même boo gisee ak jubati xaaral tuuti yëf yi jeex na. mais période bi du période yu mais tey bu fekkee ne gaa yaa ngi joxe ay xalaat nañ tëj frontières yi yaa ngi wutal gaa yi ñu ngi wut ay pexe nu ñu def fi mu toll nii peut-être li nga war a gis yëpp doo ko gis dañu waroon a def rek comme ni président bi def bi ñu ko faleeg nëga ni wax na ci jàmm ak yooyu wax na ni ñu fexe juboo wax na ni kii loolu mooy li mu wax nañ bàyyi noonu mais bu ko kenn jiitu ci mbaram parce que jiitu ci mbaram mi mooy tax yenn yu bari après échappé fi mu toll nii yi ñuy wax ni yëpp ay problème la mais xaaral ba waxtu rek la ko jot ñu soog koo wax si mais fi mu toll nii bu fekkee ne dañoo jiitu paaka ci mbaram di nga dem nag léegi ba bëgg a lijjanti yëf yi dëgër mu trop tard parce que gars yi dañuy préparé parce que tey jii peut-être bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daal dinay def déclaration ba wax indi na ak dal joxaat na nit ñi confiance yaa ngi dégg mais na nit ñëpp topp ci lancé boobu mais kenn ku nekk fi mu toll nii yaa ngi expliqué tëj leen frontières yi def leen lii diw du rëccee noonu kii du échappé yooyu ñuy wax noonu baaxut yaa ngi yàq liggéey boo xam ne peut-être mën na ñëw ci kanam comprendre ok il faut que ki nga jiital nga ne tekk déglu mais dafa mel ni da ngay jiital nit ba pare te wóolu woo ko di ko fakkatal naan ko defal lii defal lële defal lële c'est pas que ni defal lii defal lële defal lële kon teel nañu bàyyi yëf yi ndànk du dañ ñëwoon voté nga ñu ne gañe nga kañ nga war a jot réew mi ci sa loxo ñu ne le 2 incha allah ñu jox la mais fi mu doon dafa mel ni président Bassirou Diomaye Faye commencé na te commencé gud am na ñoo xam ne sax commencé nañu kii mooy li booy di comédie rek keroog gis naa benn booy daat ne waaw xaw ma fan dafa manqué ndox bu naan Diomaye Faye nag boo ndox mi nag moom commencé na kii xam nga wa doon day dray quoi day comédie quoi daal suñu kii amul ndox affaire yooyu day comédie quoi mais nañu teey te suivre yëf yi ndànk-ndànk rek ñi ñu fal xam nañ problème bi ñoo la gën a xam problème bi rawatina lu fekkee ne bi ay mbirum suuf ak yooyu ñoo la ko gën a maîtriser téeméer ci loolu lañ doon liggéey ñoom xam nañ yëf yi nañu teey waaw ñi ñu fal moom ñi ñu fal xam nañ suuf ay nit lañ yoo xamante ni bi xam nañ jàngoro ji fi mu ne pendant des années ñi ngi lay wax problème mu Sénégal lan la ñoo la gën a xam koppar yi fi mu ne waaw du ngeen leen déglu li laay war a suuri nañ leen déglu waaye fi mu toll ma ne kuñ fi signalé buñ la wooyee ma ne kii daa am ak règlement nañ leen déglu c'est que nañ leen déglu xam nga yooyu yëpp gis nga voilà c'est que li muy wax li Assane wax kaay wax la de ñoom billahi mën nañoo rëccal ñu bari parce que waaw parce que tey bu fekkee ne bi tey dañoo mel ni comme ni booy Antoine yi doon def ca Touba ku kii ñu ne jàppal diw wala kii mooy comme ni waa APR yéen a ngi wax noonu jàpp leen diw mbir mi du jàpp leen diw bàyyi leen ñii ñëw teg système boo xamante ni loolu yëpp lu ñuy këppatal la mais dana ko def ci loo xamante ni bi ci procédure normale lay jaar nit ñi xam ni yoonay liggéey du nekk règlement de compte mais am na yoo xamante ni bii tey bu ñu ko defee rek dafa mel ni armée buy soog a jël nguur dafa mel ni système bi noonu la jàpp leen diw tëj leen fii def na ko balaa gaa yee rëcc mbir mi du armée dañoo dem ci ay élection ñu voté bi ñu voté ñu ne Bassirou Diomaye Faye gagné na jëlagut nguur gi fi mu toll nii ñi ngi xaar passation de service parce que ñoom dañoo jaawale armée bu coup d'état mooy def loolu daan na raj tëj frontière yi gaaw bu kenn échappé daw fukkar ci kii ñu naan diw fële laal na lii kii laal na lii noonu la yëf yi demee mais lii procédure normale la jaar ci wàllu démocratie comprendre donc nañu teey te xam ni kii ñëw yooyu yëpp xam na li mu war a def mais bu ñu jiitu paaka ci mbaram d'accord am na solo jërëjëf Alaaji Sanjogu Mbeng jërëjëf Baye Assane Mestre mbokk yi xarit yi seetaan yéen a ngi seen émission Jommet ku ci abonné wul nga profité abonné incha allah di aimé boole ci te partagé bu leen fàtte statut yi ku ci nekk fa ñuy seetaane ci seen salon yeeg ci tool yi ci bërëbu liggéeyukaay yi ci oto yi ci bureau yi fépp rek ñu ngi leen di ziara bu baax a baax